بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد ذي التكريم وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Cheikh Abdourahmane Mbacké mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di leen ziyaare bu baax a baax di leen ndokkeel ci bis bi ak ci weer wi ñu nekk di jiital ci nuyoo bi sëñ bi Cheikh Mouhidine ñu ngi koy jaar baax a baax di tuub baax a baax ci kàddu yi it ñu ngi ciy jéggalu waaye ni nga ko daan waxee rek ginnaaw taalibe bi moom ndigal rek la war a jëfe kon loolu tamit ñu sant ci yàlla baax a baax ñu xam ne rek kon tiyaab rek lañ ci am ndax ci ndigal lañ koy jëfee waaye it di jawriñ Al Amin waxoon léegi rek gis nañu lool waaye ñu ngi santaat yàlla baax rek di wax ni rek ñu ngi rafetlu bu baax a baax jotaay bi di ci sant yàlla di ci sakku ngërëmal yàlla goo xam ni bu ëllëgee lépp loo xam ne rek sëñ bi bëggoon na ko ci ñun ñu defe ko ni mu ko bëggee ba bu ëllëgee buñ taxawee ci kanamam duñu am benn gàcce dañuy siggi ñaan ci it sunu borom defal ñu ngeen ji taalibe bu ñu nangu ak ngërëmalu sëñ bi ci bar Cheikh Abdourahmane Mbacké jotaay bii nag lu jara sant yàlla la képp ku fi teew rek boo ko xamee it bu ko xamul wala mu yëg ko ñàkk ko yëg war na ci sant borom baax a baax ndax biñ fi toogee ba léegi kaddu yi rek lañ fiy dégg mooy alquran mooy waxu yàlla subhanahu wa taala ak kaddu sëñ bu mag bi di mbindam nga xam ni léppam daf ko jóor jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi nga xam ni moo gën ci mbindeef yi ba tax sunu borom sàkk doomu aadama yi sàkk asamaan yeeg suuf yi sàkk aras ak kursi yi sàkk aljanna ak sawara ci benn jëm rek mooy muhammadur rasulullah waaye it lépp rek jëmaat ci sunu borom subhanahu wa taala nga xam ni moom moom jaam ñi kon jotaay bu mel nii ku ko toog war nga sant yàlla bu baax a baax rawatina yi ñuy waxtaane ku tedd koo xam ni ni mu mel ci boromam yàlla rek moo ko xam ak yeneen bi ak seen bu mag bi di ko waxtaane nga xam ni waxtaane ko tudd turam rek day mbir boo xam ni day waral yërmande boo xam ne jóge ci sunu borom ndax sopp gi nga xam ni moom la leen yàlla sopp ci yërmande gi nga xam ni daf ko jaarale ci ñoom ngir jaam ñi mën a texe ñuy bunti yërmande yàlla subhaanahu wa taala nga xam ni sunu borom noonu la aadoo doxalee adunaam ndax yenent bi moo gën lépp lu yàlla bind mooy malaaka yépp moo leen gën waaye teewul ni bi mu koy jox lislaam it daf ko jaarale ci malaaka muy jibril alayhi salaam di ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu yëpp rek day wane ni sunu borom ni muy doxale di ko waxtaane nag loolu waxtaane yàlla la ak yonent bi ak sëñ bu mag bi ndax moom day daraam gënul yàlla ak yonent bi ak waxu sëñ bi te mooy waxu nit ñu baax ñi rek kon kooku waxtaane ko mooy waxtaane dëgg-dëgg lislaam Cheikh Abdourahmane Mbacké nag xéwal la woo xam ni sunu borom moo ñu ko jagleel moom bu ñu waxee jagleel mooy moo ko jagleel lislaam rawatina sunu réew mi di Sénégal rawatina jullit ndax sunu borom lu ko neex def waaye it yërmaan leen foofu ko neex la koy sotti waaye xéwal gu mel ne Cheikh Abdourahmane Mbacké mooy xéwal goo xam ni mën nga war adduna ba mu daj doo gis xéwal gu mel noonu loolu nag sunu borom lay neex rek mu def ko moom nag Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké di
leer ci maam Thierno Birahim xam ni rakk sëñ bi la mooy waajuram bu góor soxna Diop mooy waajuram bu jigéen Cheikh Khoudous mooy waajuram bu góor bokk ci waa Mbakke soxna Diop nag bokk ci waa Kokki di Serigne Mokhtar Ndumbe yàlla dafa dogal bi mu dalee jàng moom Cheikh Abdourahmane Mbakke def ko boole seexam ndax wax na ni Cheikh Abdourahmane Mbakke ci boppam seex la seexam boobu mu ngi tuddoon Serigne Fallou Cheikh Khoudous tudde woon ko Serigne Fallou bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi mu dalee jàng Serigne Modou Diop moo ko dalal alquran jàngal ko wax nañ ni bi mu fa nekkee yàggu fa mu dem ci fi nga xam ne foofu la magam nekkoon ci wax Serigne Bass wax Khoudous mooy magam ci leen doon jàngal mu ngi tudd Serigne Cheikh Bint Sarr wax nañ ni Cheikh Abdourahmane Mbacké bi mu fay ñëw moom ak seexam ñoo ànd bi ñu fa ñëwee Serigne Bass ci boppam moo wax ni moo laaj Cheikh Abdourahmane Mbacké fan la toll ci àll moom moo ko mu ngi toll ci laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara te loolu it muy kéemtaan woo xam ni wax na ni suñ bu mag bi bu mu jógee ci géej gi biñ ko indilee sëñ Mouhamadul Bachir ñu ko laajee fan la àll moom toll daf ko wax ni mu ngi ci toll ci laqad radiyallahu anil mu'minin wax nañ ni Cheikh Khoudous Daaru Salaam googu foofu la jàngee ba mu wattu alquran ba bind fay kaamil mu delluwaat ci Cheikh Khoudous ñu waajuram Cheikh Khoudous jëbbal ko ki ñuy wax suñu Habib Mbacké wala mottalee njàngum xam-xamam waaye mu nekk it kéemtaan woo xam ni daanaka yéem na ñëpp waaye suñu borom ku xool ci moom rek xam ni dara maanaam dara réew ci moom waaye dara it kéemtaanewul ci moom ndax xam-xam mi nga xam ni moom la ñuy jàng gis nit di lax saay di ko jàng ay ati at yàlla dafa dogal ci ñeent at rek la ko jàng yàlla dogal it ci réew mi di Sénégal jënd ko benn yoon ci la ko jàngee ba def ci ñeenti at mu delluwaat Daarul Muxti waxoon nañ sax amoon na xelmanteef dem ci réewu arab yi dolli fa xam-xamam waaye waajuram bu góor moom moo ko toogloo te loolu it bu ñu xoolee ci sëñ bu mag bi jaar-jaar boobu maanaam am na ko diggante mag Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu kon loolu muy loo xam ni sëñ bu mag bi jaar na ci gàttal nga xam ni daanaka waxtu bi day gudd mun ñoo tënk lépp rek ci benn waxtu waaye introduction la rek boo xam ni pour ñu gën a xam ni rek sëñ bu mag bi maanaam Cheikh Abdourahmane Mbacké li ñu doon wax léegi moom bi mu feeñee ci àdduna ba ñu wujjee boroomam musta dëgg man lenn lu dul lu neex yàlla subhanahu wa taala mu ngi gane àdduna nag wax na ni 1953 am ñu wax ne 1954 waaye atam mu ngi toll ci juróom benn fukki at ak juróom-ñeent am ñu wax ne juróom benn fukki at ak juróom-ñeent kon waaye nag boo xool li mu gàddayoo rek dañuy wax ni bu fekkoon nit kese la rek loolu maanaam mënu ko gàdd waaye loolu mu nekk koo xam ni dafa nekk yërmande yàlla waaye mu nekk mu jaddit boo xam ni dafa war a yeesal lislaam suñu borom boole ko mu jaddidu lay nga xam ni moom taj di dem dafa nekk lu kéemtaane loo xam ni ba adunay jukki maanaam yeesalam du fi mu sa jóge day gën a la ba faw bépp génération bu ñëwit faw rek nga aajowoo Cheikh Abdourahmane Mbacké te saa yoo ko aajowoo rek dañ koy daal di am kon nag ku mel nii ku ko yàlla booleeg yow war nga sant yàlla bu baax a baax waaye war nga góorgóorlu bu baax a baax ba lépp loo xam ne rek sëñ bi bëgg na ko ak li nga xam ni moo doon yitteem ci doomu aadama yi mooy ñu fexe ñoom ñëpp ñu jub rek jaamu seen borom subhanahu wa taala xam li leen yàlla sant xam li leen tere bañ ci mën a taxaw loolu yëpp it mu noppal ñu ci ndax lépp loo xam ne rek war nañ ko jaam bi war na ko xam ngir jëm ci boromam ngir yittoo ko ci lislaamam ngir mën a mucc ëllëg mucc ci àdduna ak àllaaxira loolu yëpp Cheikh Abdourahmane Mbacké taxaw na ci temm kon jotaay bi képp ku toog ci jotaay bi ngir jëmmam rek war nga sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax rawatina koo xam ni nag xolam Cheikh Abdourahmane Mbacké mu ngi ci waaye it fu mu toll rek Cheikh Abdourahmane Mbacké lay déglu fu mu toll Cheikh Abdourahmane Mbacké lay waxtaani fu mu toll Cheikh Abdourahmane Mbacké lay déggee maanaam Cheikh Abdourahmane Mbacké moo koy dégloo fu mu toll ndax képp ku mu dégloo rek yàlla moo lay dégloo ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp loo xam ne rek déglu ko mu génne ci làmmiñam dugg ci sa nopp yi du génn loo xam ne waxu yàlla la muy alquran wala hadith Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala wax mag ñu baax ñi kon nag kooku xamle ko xamle lislaam la ndax xamle ko doy na xam-xam ndax képp koo xam rek daal di xam kon nag xam ne Cheikh Abdourahmane Mbacké doy na xam-xam doy na sëkk ci xam-xam kon ñu gën a góorgóorlu baax a baax rek gën a farlu xëy na ñu ngi tudd baax a baax ci kàddu yi ak guddal gi ñu ngi jégluwaat baax a baax di sant ñëpp rek
di ziar ñëpp di ziar sëñ bi bu baax a baax te di ko tuubal baax a baax di ko jégalu ci kaddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu